mbokkeen tax na ci Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ci la gën a fees ñu daal di koy door Cheikh Abdou Bara Dolly daal di dikkaat ci erreur bi mu jàpp nag ne moom la Bassirou Diomaye Faye daal di teg tànkam ak naataangoom Ousmane Sonko loole nag nee na mi ngi ko sukkandikoo nag ci askan wi seen ay kàddu yoo xamante ne bii nag ña ngi koy yëkkati di ko jëmale ci lenn ci ay nit ñoo xamante ne bii nag dañoo jàpp ne rapport OFNAC yi da leen daal di épinglé loolee nag ñoom ñi nga xamante ne bii nag ñoo jiite réew mi ñooñee nag lay daal di waxal ñu bañ a sukkandiku nag ci erreur yi nga xamante ne bii nag jàpp na ne askan wi nag ñi ngi koy daal di yëkkati nag di ko teg ci lenn ci ay góor yoo xamante ne bii nag ñi ngi ci biir réew mi jàpp nag ne seen alal yooyee dañ ko daal di njuuj njaaj luubal ko loolee nag moom ma ngay daal di xam le nag ne jàpp na ne askan woowee nag danoo nekk nag ci wax ci loo xamante ne bii xamul ko mi ngi xam le nag ne moom Cheikh Abdou Bara Dolly nag ñi nga xamante ne bii dañ leen tuumaal ci alal jàpp na ne alal joojee ñoom dañ koo liggéey ba mu lew leen doom nag nee na Covid 19 bi nga xamante ne bii nag ñi ngi ci doon tuumaal nag lu tollook 1000 milliards ci ay doomi Sénégal nag yoo xamante ne bii jàpp na ne kenn ku nekk nag jot nga caa njuuj njaaj wala nga luubal ca lenn loole nag moom jot na caa leeral as lëf na ngay xam ne nag ne daal lenn ci nag askan wi dañoo daal di amoon nag jafe-jafe compte bancaire looloo tax nag xaalis boobu jot ñu ko jaarale ci seen compte bancaire ñu daal leen koy retiré nag daal leen koy envoyé benn yoon jox leen ko ci kas-kas loolee nag daal di xam ne nag moom Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne nag ngir xaalis yooyee nekkul xaalis boo xamante ne bii bu daja loolu woon muy 1000 milliards yooyee dafa nekkoon loo xamante ne bii nag dañ ko doon lim ci ab lim rek waaye tollutoon ci ni nga xamante ne bii noonu lañ ko doon waxee looloo tax nag moom ma ngay daal di alerté ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo fi daal di nekk bees ñu daal di def ndànk nag bu baax a baax ci li nga xamante ne bii kàddu yi askan wi la moom Cheikh Abdou Bara Dolly moo daal di xamle lu mel noonu jëmale ko ci Ousmane Sonko ak naataangoom bi lee di Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal